Ahmad Suleyman di sarfi. su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média loolu yomb na dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné loolu yomb na bësal kolos bi lépp yem mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim Ngabou Média seen bi ñu jege. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa kër Serigne Cheikh Lo Ngabou ñi ngi dellusiwaat rek di am mbégte di fi teewaat nii di ñaan suñ borom mu ñu sàmmoon bañ teewe ko sàmmaat ñu bañ teewewaat ko yàlla nañu sàmmaat bañ teewewaat ko at yu baree bari ndax am na ñum fi fekkoon ñoo xam ne nekkatuñ fi yàlla na leen yàlla woyofal suuf ci seenu yaram am na ñoo xam ne sax mi ngi leen fi fekk waaye nag ña nga ca hôpital ba tëdd yàlla na leen yàlla yëkkati am na ñeneen ñum fi fekk ñoo xamante ne nii ña nga ñu téye ca kaso ba yàlla na yàlla def lañ séq ak ñoom yàlla woyofal ko bañ mën a tàqale ko ak ñoom ci jàmm kon nag ñun ñi yàlla sàmm ba fi mu ñu fekkoon mu fekkaat ñu fi yàlla nañu yàlla sàmmaat ba mu fekkaat ñu fi ay at yu bari ci lépp ak ci ñëpp rek yéene nañ leen ko yàlla na ko yàlla def ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag di dellusiwaat nag di wax ci bis bi ndax bis bi moom dañuy def toujours ñoom bu ñëwee ñetti yëf lañ fi laaj màggal gi lu ko waral ñaareel ba dunduk sëñ Cheikh Lo Ngabou ñetteel ba Serigne Cheikh Mbacke Lo mii mu fi bàyyi muy xam mooy kuutaayam kon loolu yi danañ ci sawar ci wax ko xam na doonte sax liñ ci xam bëriwut waaye am na luñ ci xamaku su néew ndax am na luñ ci fekkee am na loo xam ne nii fekkewuñ ko waaye dégg nañ ko la ci njëkk mooy mbirum bis bi li ko waral mooy Serigne Cheikh Lo Ngabou nag sëñ Fallou ko jox gi nag moom fi mu jaar fépp yàgg nañ koo dégg yaakaar naa ku yàgg a toog ci baasu sëñ Cheikh Lo Ngabou wala nga yàgg a déglu fu sëñ Cheikh Lo Ngabou yi waxee leeral na bis ba demee waaye nag liñ ciy cof rek wax ko ci mooy sëñ Fallou ji ndax sëñ Fallou bi mu ko koy jox dañuy waxtaan ba àgg ci mu ne ko bis yee nu mu daan demee mu ne ko nii mu leeral ko yëpp mu daan ne ko bàyyil bis yooyu yëpp ma jox la sa bisu bopp kon loolu bisu bopp la tànneef la niñ koy mën a waxee tey buñ ko doon wax maanaam tey jox nañ la sa wàll kon lii wàllu Serigne Cheikh Lo Ngabou la nee na nag bi mu ko joxee sëñ bi nee na sëñ Fallou da caa wax ay wax ndax wax ju njëkk ja dana ko sëñ Cheikh nee na ñetti yoon nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëñ Cheikh bisa ngi nii ma lay jox boo xam ne attan na lépp te lépp xaj na ci nee na daan ne ma bisa ngi nii boo xam ne buñ ko mënee tuddee màggalu Tuubaa ñaar ñu bokk baay la te bokkuñu ngénte sëñ Fall looy wax nag nee na daan ne ma ki nga xamante ne nii daa xëy di rooji ñu ne ko doom juddu na ak ki nga xamante ne nii daa xëy ruuji ba bay ma ñor ba mu jaay gerte ga def ci poosam ñu ne ko doom juddu na daane ko xanaa ñaari doom yooyu dañoo bokk baay waaye jan doom moo ci dàq ngénte sëñ bi nee na ma ne ko man de jàpp naa ne doom ji ci dàq ngénte mooy doom ji nga xam ne baayam daa jaay gerte ga ba def xaalis bi ci poosam ndax kooka moom yaakaar naa ne baayam yor na lu mu ngéntee nee na ma ne ko màggalu Ngabou ak màggalu Touba noonu lañ demee màggalu Touba sëñ bi dafa xëy di wuti nañ am wuti bañ a am demees na ñëw demees na bañ a ñëw màggalu Ngabou nag dafa dem ba ñëw bi mu demee ba ñëw yàlla dogal lam doon wuti mu am ci lu kawe njortu bi mu ñëwee mu ñëw Daaru Salaam daan ne maam Cheikh Anta de tey lii war ci man mennam yow yaa ko man dégg naa sax bañ ko waxee maam Cheikh Anta da doon reefar xàqataay ñu ne maam Cheikh Anta moom bariwul lu muy xàqataay de ñu ne mu daan ne xàqataay ji lu ko waral mooy sëñ bi li ma teg yéene ji dafa ànd ak kattan gi loolu ku ne dégg na ko maam Cheikh Anta def ca mbir moo xamante ne ni dégg naa rey na ay nag rey ay gileem lu ne rey na ko ba nar a tër nit sëñ bi ne ko jéggal ko bokku ci mu bàyyi ko jël na ay pepp ak lu ne def ci àll bi ne tey jii war nañoo yëg ne Serigne Touba dafa demoon wuti ba am dam
sëñ Fallou ne nee na mu daan ne ma sëñ Cheikh nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma bi sëñ bi ñëwee dane yéen taalibe yi de bi ma fiy jógee dama leen a tàggu dem liggéeyali yàlla ngeen toog fi néeg ma ba ma demee it yàlla ma fekki woon dimbali ne ma ba am naa ci lu kawe njortu moom it mu ne ma ameel naa la añ kon añ boobu ma yàlla ameel yéen ñi ma fa bàyyi woon ngeen may xaarit yéen it maa leen ameelu añ sëñ Fallou wax ba tey nee na daan ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa ñaari añ a ngoog de mu ne ko waaw mu ne ko ñaari añ a ngoog teg naa ko sa loxo sëñ Cheikh añ yii ma teg sa loxo duñ ko teg loxo kuy fande àdduna ak àllaaxira daan ne ko booy woote del wootee nii nee na mu ne ko nomu mu ne ko booy woote del wootee ku bëgg ku ñàkk te bëgg a am ku am te bëgg a dolleeku ku wére di te bëgg a wér ku wér ba te bëgg a continuer wér ku am lu muy dàq te bëgg koo dab ku am lu koy dàq te bëgg koo raw sëñ Fallou wax ba léegi sëñ bi nee na bi may jóg mu daan ne ma na nga fexe ba nag ba bu ko dara toxal bu ko ndox toxal bu ko lenn toxal daan ne ko nag dana dem ba àdduna sépp di ko màggal waaye xam nga loo ci wooteeg ñooma nee na ma ne ko déedéet Mbàkke mu ne ma bu boobaa ndigal liñ ci am la ci kenn dun am man sëñ Fallou mii noonu la ko sëñ Fallou waxee sëñ bee ko nettali nii ñu bari dégg nañ ko ak yeneen xisa yoo xam ne comme temps bi yàggut dañ ciy wax loolu yam ci màggal gi kon mbirum màggal gi noonu la ko Serigne Fallou andee ci sëñ Cheikh Lo Ngabou mooy jëmmi bis bii la ca des mooy dunduk sëñ Cheikh Lo nag ak dundam ku nekk xam na ne jàmbaar la woon te jàmbaar jim doonoon nit la woon koo xamante ne nii lim doon toujours dama koy nettali daa doon koo xamante ne nii toujours lim amoon ci kilifteef lépp da ko doon def waaye dafa xam nu mu doon doxale ndax nee na bi sëñ Abdou Lahad nekkee am na benn bis boo xamante ne nii sëñ Abdou Lahad day def ay ngan nee na dem gane ji nee na ñëw yaakaar naa ñu bari dañoo ñëwoon nee na gisuma nee na mu wooma ne ma sëñ Cheikh nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma man de damaa demoon gane ji diw waaye man dama laa gisut sëñ ma ne ko ngan ga de la tax ñëwuma fa mooy yàlla dogal dégg naa ko waaye yow joxoo ma ndigalul ñëw te bi may sukk sa tànk yii di jébbalu dama ne la woon loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon nag comme digaloo ma ñëw ta ngan ga aw ma ci ndigal moo tax ma toog sëñ Blaat ne ko waa baax na sëñ Blaat nee na bi loolu amee muy gane jiwaat feneen nee na bi mu ñëwee mu woo ko nee na ma ñëw mu ne ma sëñ Cheikh te tey ngan gi maa la ko wax na nga ñëw nee na ma daan ne waaw nee na nag foofa dafa doonoon foo xam ne deesu dem rek dugg daa am nuñ fay duggee nee na mu ne ma na nga dem ñu jox la lañ fay duggee nee na ma dem loola xaw a jafe nee na ma ñëwaat ci moom ne ko man de yaa ma yëgal ngan gi te foofa lañ fay duggee daa mel ne dafa jafe ma boñ nag ngay dem ca ngan nga dooma gis nga jàpp ne damaa ñëwut nee na sëñ Blaat lamb ci poche dënn bi daane ko man mii de li may duggee ngi nii lii lañ ma jox pour ma war ko duggee naa la ko jox yow nga dugge ko xanaa man mii woo su ma demee danaa dugg nee na ñu daal di dem nee na bañ demee ba ca ngoon nga ba ñëpp génn nee na sëñ Blaat ñëpp génn muy yeewee nee na mu taxaw ci digg bi daal ne ana sëñ Cheikh Lo mi ndigal yëkkati woon nee na ma ne ko Mbàkke maa ngi nii mu ne ma kaay ma ñaanal la kon taalibe gi li muy dëgër lépp du def luñ ko digalut li muy jege lépp it du bëgg lu neex sëñ bi it ba def loo xamante ne nii it waree su koo def kon foofu la tegoon tànkam mbirum liggéey bi it nettali naa ko daaw jéeg bi ñuy toj xeeri jumaa ji def na ci jëf joo xamante ne nii toujours it noonu la daan liggéeyee ndax dañuy toj xeer yi sëñ Fallou di ko tojlu yàlla dogal ñu di ko toj ba yàlla dogal ñu yaakaar naa ñu joxe bis bi sëñ Fallou newoon na ñëpp noppi bis ba ñëpp noppi nañ bi ñëpp noppee yàlla dogal sëñ Fallou xam naa fa mu jógee dafa xaw a sori xaw a naaje léegi nag maçon yi tamitam nee na biñ ñëwee ñu dindi ciment beeg suuf seeg yëpp bagage yi teg biñ ko tegee yàlla dogal ñoom gis nañ jare xeer yi ndekete jare xeer yi ñoom it comme sëñ Fallou loon doon liggéeyloo duñ ko joxe te sëñ Fallou gisu ko wax nañ dëgg ndax ku lay liggéeyloo sañ nga ne fii gisu ko du ma ko joxe nee na maçon yi jal buñu àkk nga ne sëñ Fallou bu ko gisul du ma ko joxe jal buñu àkk nga ne sëñ Fallou bu ko gisul du ma ko joxe nee na bañ sës ci man Baye Thierno Fall ñëw daan ne ma sëñ Cheikh nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma yëf yi dee ngi bëgg a kéemaane ma ne ko lu xew mu ne ma xeer yii de bari na waaye nee nañ dañuy xaar sëñ Fallou ñëw te sëñ Fallou ak seegut te maçon yi di jaxase nañ suuf seeg ciment bi te bu yàggee day sëg dootu neex a jaxase nee na ma ne ko loo bëgg mu ne ma say xeer buñ ko mënoon a jël commencé ko nee na ma ne ko man kay jël leen samay xeer ndax sëñ Fallou day jëwriñu jumaa ji waaye moomut jumaa ji yàlla moom jumaa ji Baye Thierno Fall ne maçon yi kon kaay leen jël jal bi nee na ñuy jël jal bi di jël jal bi ba yàlla dogal nee na bi ñu waarug weñ giñ ci mujjee yanu ñu gis sëñ Fallou di ñëw ak oto bi nee na bi sëñ Fallou ñëwee fi ñu jaloon xeer yi fi la sëñ Fallou gaare oto bi nga xam ne bu doon xeer yaa ngi fa oto bi day yéeg ci kaw xeer yi bi yàlla dogalee loolu am ñëpp ne kër këpp di nuyu sëñ Fallou nee na ma toog fi ma toog bañ nuyoo ba mu féex nee na mu ne Baye Thierno lu ngeen def ne ko ñu ngi ci de waaye gannaaw yàlla sëñ Cheikh
mu ne ko sëñ Cheikh man mu ne ko sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Lo mu ne ko sëñ Cheikh sama moom bopp xam sama moom bopp la ko daan wooyee mu ne ko waaw sama moom mu ne ko lu mu defeti mu ne ko jàll yi ngay seen yëpp de laaj leen seeni borom waaye dañ ne ba lañ koo joxe sëñ bi joxe ci ndigal mu ne moom nag nu mu def bi ngeen ko laaje mu ne moom de bi ngeen ko laaje dañ ne yàlla moom jumaa ji waaye sëñ Fallou day jëwriñ ji mu ne mu wax na dëgg de woo leen ma ko nee na ñu fekk ma fi ma toog woo ma ñëw mu ne ma sama moom bopp déggati naa li nga defeti fii de waaye li nga wax dëgg la jumaa ji moom damay jëwriñ ji de waaye moomu ma ko yàllaa ko moom waaye nag xeer yi dañ koo jaxaseeg ndox ak suuf ak ciment ak béton bi muy ñeent buñ demee tabax ko ci sooroor bi ba mu wow képp ku ko mënta wàccewaat ci suuf ne ndox maa ngi nii ciment baa ngi nii suuf saa ngi nii xeer yaa ngi nii mënu laa génn ci jataayu sëñ Tuubaa àddina ak àllaaxira loolu pas-pas la moom te booba mën naa ne tey buñ ko dee lim ak nii ma toll soreewuñ ndax ñeent fukki at yi yaakaar naa duñ soree kon loolu mooy pas-pasu sëñ Cheikh Lo Ngabou ndax loolu njàmbaar gi ak pas-pas bi taxoon na sëñ Fallou it jël ko def ko ci boppam ku ne dégg na ko ndax mel mi dégg naa sëñ am Alaaji Baara nettali ko ne am na oto bu ñu fi andi woon sëñ Cheikh Lo Ngabou lañ ko jox booba ab Mercedes la bëriwul ndax booba Mercedes ñaara ko fi maanaam muy njiitu réew mi muy Senghor te Senghor ko jënd moo jënd benn bi te jël benn bi jox ko sëñ Cheikh sëñ Fallou sëñ bi nee na ma ñëw siyaare si sëñ bi di ma siyaare si sëñ bi ne ma am na oto bu ma Senghor andil de waaye booy dem nan la ko jox nee na ñu jox ma oto bi ma dem xissa yi sax bari na waaye wax ji il faut dañ koy résumer nee na bi ma demee am ak oto bi ñetti fan jël loolu si waat ko nee na sëñ Fall ne ma ñi da ngaa siyaare ma ne ko wax damaa andi woon daamaar ji de ma ne ko loo ci jublu ma ne ko damaa xam ne am nga lu gën oto ma mëgg nga defal ma lu gën oto nee na sëñ Fall ne ko waa loolu di dëgg la am naa lu gën oto de waaye nag damaa bëggoon mbedd moo jaar boo kalak sonné ñu xam ne xaritub sëñ Fall loo ngi nii kon sëñ Fall mu xeex ci saayir ba xeex ci baatin boog ba xeex ci saayir kon loola mbir la moo xamante ne nii pas-pasu sëñ Cheikh loolu la sëñ Cheikh Lo it bi muy dund ñu ay ajam yu mujj man mi bokkoon naa ci ñi nekk ci moom sës ci rek yàlla dogal na ay mbubbam daawut dugal ci poos ñu bari xam nañ ni ab tapis la yoroon tapis boo xam ne da koy teg lu ñëw mu dugal ko ca boo waxee mu ne liñ may jox lim fiy xaar mooy ci koy laaj si léeg-léeg sax day lamb poos yi kii dara sax mu ne demal wut jox jiw nit ñëw na ma loolu maa ko seede di laaj mu jël mu yeewi ko ba mu dem mu jël lim koy jox ne ma dab ko ca mbedd mi ndax bëgguma nga ko koy jox ci biir nit ñi ñoo xam ne da doon laaj si kon loolu nitug sutura nitug dimbali la ñaan gi ko yàlla boole loo nit mën naa ne tolloon na foo xam ne mënoon na ci am lu ne ndax nit ñëw ne wax ko ci lu ne waaye toujours lu muy def day am nu mu koy defee daana ñaanal nit ba ngay ndax benn waay Dakar man mii fekkante naa ak benn waay mu laaj ma ba xam ne ci sëñ bi laa bokkal mu daan ne ma sëñ Cheikh Lo de am na bis mu ñaanal ma bi ma ñaanalee ba noppi am lu ma wax ne mooy ànd ak ñaan gi te booba bi may ñëw ñetti téeméer laa yor bi ma passé ñetti téeméer laa dese te ñetti téeméer yi bu ma ko joxee du ma mën a dellu Dakar bi ma joxee ñaan gi ba noppi ma bëgg lu ma ko jox waaye sëñ bi dafa mel ne damaa yoru daa xam ne yoru ma dara bi ma xoolee daa lambu loxoom jox ma ne ma boo demee lii ànd ci ñaan gi lii nga koy booleel la ma jox ëpp na la ma waroon a jënd ca laa mottali sama paas ca laa jënd loolu lépp te booba la feebar bi wér kon kooku dimbali nit ko taxoon a jóg wuti ci xaalis ndax bari nañuy ñaan ñoo xam ne dañ naan la boo deful lii def ma du ma def lii te ñaan yaakaar naa ñaanam adduna sépp muy wëllëre yi muy taalibe yi muy ku ci ne xam na ne sëñ Cheikh Lo Ngabou ku fa demul ci ñaan it sab xarit dem na fa wala sa yaay dem fa wala sa baay wala sa mbokk dégg nga ne dem mas naa dem sëñ Cheikh Lo te ñaan gi nii la ci daan demee te lu ko neexoon mu def ko ci waaye nag loolu ndimbale ko ci dugaloon ñetteel bi nit la woon koo xamante ne nii ku oyof la kenn mës a dégg ñu ne sëñ Cheikh Lo Ngabou fatu na heure boo demee nit mas naa jóge Dakar ñëw di ko laaj fekk ko ca mbaar moomu toog mu ne sëñ Cheikh Lo laa soxla ñu ne ko ma nga nee toog mu ne sëñ Cheikh Lo de laa ndax nam dégge tur wa ak bi mu ñëwee ni nga ko fekk muy woyof gi kon loolu it nit ñi la fi nekkaloon kon loolu it mooy ak dundam ba at yu mujj yi liggéey yi ko sëñ Touba daan liggéeyloo ba liggéey bu mujj bi ci mujj liggéey man mi maa ko yóbbu ci oto ba ca toolee maa ko indiwaat te booba yaram bi wërut ndax biñ li tool yi jege bi ñëwee ba ci yoon wi nee na ma toogaay bi de sonn naa ci nga xam ne booba yaram bi yaakaar naa ay fan la ci teg waaye nag xam na lim doon def parce que li tax moo xam noonu lim doon def mooy bi ñibbisee moom bu masaana liggéey ba noppi daawu ko yabale kër sëñ bi di ko wax ci sëñ Saaliwu da daan bàyyi kan ñu boole ca tool ya jawriñ ja mooy dem wax ko sëñ Saaliwu bu ko defee kooka la ñuy jotal suñu liggéey waaye nag ñun dañuy bay fii Ngabou toolub alarba tool bi biñ ko bàyyee ba pare ñu di ko yóbbu fekk na bay nañ defar nañ tool yee ba pare biñ demee ñu ne ñu waroon a dem tey oto bi ñu waroon a yóbbu paan camion bi waroon a sëf pepp mi ñu ne nañ jëm suba ndeke bis booba sëñ Saaliwu dane tey bisu fatu la ñu dem biñ demee jëw bëkk néeg yi ku laaj rek mu ne sëñ Saaliwu de tey nee na woon du day fatu ñu toog fa ba ay 11h xaw ma midi yàlla dogal ñu daan ne kon nañ gis jëwriñ di daan libéré pepp mi ñu jox ko ñu gis ko ànd ak moom dem ci magasin yi nekk kër Njuga Kebe fa lañ ko wàcce fekk nañ fa sax ñaari camion yi benn
ñu ne sëñ Saliou woo ko moom fa lañ wàcce pepp mi bi ñu wàccee pepp mi ba ma pare jiitlee camion bi ci oto bu ndaw bi jëwriñ ji dugg ci oto bu ndaw bi ñu daan ne ko sëñ bi de ñun dañ daan def bu ñu ñëwee dem mu jox ñu cant ñu jotal ko sëñ bi tey jii nag ñu ne sëñ bi dafa fatu léegi nu ñuy def mu daan ne sëñ bi de bu masaana def nii xaj na tàkkusaan daana ubbi jëwriñ ji ñu àndaloon wax loolu ñu daan ne comme léegi di wax nga loolu nañ dem nga ubbil ñu fun toog bu tàkkusaanee kon ba xam dana génnam déet ñu daal di dem mu ubbil ñu saal ñu toog dane bu leen neexee ngeen dem ba tàkkusaan ngeen jël si ñu ne ko ñun kon duñ dem nañ toog ba tàkkusaan bi ñu ubbilee ñu toog yàlla dogal defuñ fa lu mat fukki minute ak juróom xaw ma ñaar fukk ñu ne sëñ bi ubbi na yàlla xam na ko nii bi sëñ bi ubbee ñun ne ko waa kër sëñ Cheikh Lo de ñëwoon nañ fi di andi toolu àllarba bi mu daan ñuy woolu ñu ñëw ñoo dongo yu nekk xel kom ñoo fa daje biñ duggee dongo yi dugg sëñ Saliou tàllal loxoom jëwriñ ji ne dongo yi sëñ bi nee na ngeen ma ne ko dongo yi génn ñu daan ne ko ñun de sëñ bi dañoo yónni woon ñu doon andi tool ba dañoo ñëwoon sax ñu ne tey da ngay dallu moo tax dañ koo yóbbu fañ ko daan yóbbu ne woon dañuy toog ba xam danañ lay gis mu ne maa ko waxoon kay maa ne woon tey damay dallu li sëñ Saliou wax ko sama nopp maa ngi dégg daan ne man de li ma jaaxal mooy tool ya ngeen demoon de yàggu leen fa ndax ñetti fan ngeen fa am xaw ma ñeent waaye na ngeen ko defaree moom kéemaan la loolu moom doy na waar de ñi nga ànd ak sëñ Cheikhouna mi sëñ Cheikhouna daan ne ko Mbàkke de yow yaa am kàttanu loo bëgg yaay may kàttan ñoo koy defar ba na nga ko bëgg ñu defale ko noonu mu ne waaye daa yàggut ndax loolu daa bëriwut ak nañ ma waxee ne na la sottee waaye nag bu ngeen demee ngeen ne sëñ ba liggéeyam yi mu commencé woon ci sëñ Touba ba ci liggéey bu mujj bii nee leen ko sëñ Touba nangu ne yëpp nii la ko waxee biñ ñëwee wax ko sëñ bi ñun xamuñ ne woon sëñ Saliou booba day tàggoo ndekete booba jeex na ñuy génn keroog lañ masa ndax sëñ bi da daan wax ne heure bu ngeen fa demee mu war leen a jox dara génn leen bu leen fa jël dara ndax que sëñ Touba jëli fa laay yóbbu fa laay def mais du mu fa jëli dara sëñ Saliou ñu jóg mu insisté keroog la ma sa insisté ne toog leen mu toog mu génne booli jox ñu noppi mu ne bëkk néeg bi andi lu sedd ñu naan ñu andi lu sedd mu jox ñu ñaan gi ñu doon jox biñ ñëwee wax ko sëñ bi ne waa baax na weer lañ ci teg sëñ Saliou dem xaw ma weer ak fukki fan ñu teg ci weer ak fukki fan it ñeen fukki guddi sëñ Cheikh Lo topp ja nga xam ne booba nekkati liggéey jeex na kon loolu lépp seeni pas-pas la xam nañ ñoom li ñuy def waaye ñun ñoo ko xamul ndax ñun bi affaire bi xew xamuñ woon ni mu de ba bi sëñ Saliou waxee bi ci liggéey bu mujj bi dañoo jàpp ne ren la ndekete booba liggéey ba jeex na bi sëñ Saliou demee sëñ Cheikh Mbacke mii leen ko demal jébbalu ci sëñ Alaaji Baara man ñii lañ ma booleeloon nga xam ne sëñ Cheikh moo dem jébbalu ci sëñ Alaaji Baara sëñ Cheikh Lo Ngabou toog mu dem jébbalu ci sëñ Alaaji Baara nii mooy liggéeyub sëñ Cheikh Lo Ngabou ba ni mu ko jafale ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Saliou mu mujj mii nii la liggéey bi demee mu ñëw bàyyee ko sëñ Cheikh Mbacke mii keroog biñ jébbaloo ci sëñ Alaaji Baara ba jonni tey ndigal lépp la daan ñëw ci sëñ Cheikh Lo Ngabou bu fa jógee mi ngi ñëw kon mel na ne gopp ba jox nañ ko gopp bi sëñ Cheikh it yàlla def ci mu doon jàmbaar comme na ko sëñ bi waxee dégg naa fii léegi ci biir ku koy wax naan ko gaynde du jur xar gaynde rek la jur kon noonu rek la mën a demee ndax sëñ Alaaji Baara ba tool yi ñëwee dane nañ ma ko yóotal sëñ Cheikh Mbacke Lo ka ko doon wax sax am na wax yum ko ca wax naan ko am na ñoo fa nekk am na kii ak kii la ko daan ne mën na ko boo demee nga jox ko sëñ Cheikh ñu nekk ci sëñ Cheikh nekk ci sëñ Cheikh ba loola am sëñ Sidi Maxtaar ñëw sëñ Sidi Maxtaar bi mu ñëwee keroog ban bay tool yi ba tool yi ñor ban dem déclaré ko mu woolu ñi ngi koy liggéeyloo sëñ Cheikh mii bokk ci bañ demee ñu toog ci salle bi yàlla dogal ñu ñëw sëñ bi heure bi mu daan ubbi ñoom ñu jàpp ne heure booba da koy lay ubbi ndekete sëñ bi ñi mu woolu dana tax mu ubbi heure bu mu daan wut ubbi léegi ñooñu buñ ñëwee heure booba ñu ne sëñ fatu na ñu daan ne sëñ bi ubbeegu dem ndekete sëñ bi ñi mu woolu tax na dana ubbi te heure ba du jot sëñ Cheikh ne comme xas naa mën ñëw du ma delluwaat te gisuma sëñ bi toog ca saal ba yàlla dogal ñu def ab diir sëñ bi ubbi bi sëñ bi ubbee ne ana ñi ma woolu woon kim batale woon daan ne ko ñi nga woolu woon di ñëpp dem nañ ba mu des doomi sëñ Cheikh Lo Ngabou ji mu ne ko ana mu ne ko mi ngi ci biir mu daal di ñëw sëñ Sidi Maxtaar bi mu ñëwee dana ko sëñ Cheikh de lii yàllaa la ko jox ndax sama xalifa maa ngi ci soog a njëkk sase jëfi meññit tey kon yow la ko yàlla cërale kon mel na ne buum gaa ngay dellu ca boy ba waaye nag boo defaree toolee ba pare bu ma woyofee woyofug ñëw maa ñëw yeewu mbooloo ma bu ma woyofug ñëw danaa yabal sama doom mu ñëw yeewu mbooloo ma te noonu la ko defee ba mu woyofut doomam la ñëw ku ne fekk ne bari nañu ko fekkee kon loola te loola lañ ne ba ci sëñ Muntaxa mi bërki démb tool yi mujj a liggéey fii ak tool yi yéen mujj a bay yoo daaw yi maa ko yóbbu yoo ren yi noonu kon nag loolu yàlla gën a suturaal lii mooy kër sëñ Cheikh Lo Ngabou nii la demee d'accord nit ñi nag comme am na loo xam ne du jàll ñu di ci delloowaat parce que daaw waxoon naa ko ne woon naa mbirum ndigal ki nga koy njëkk sa waajur
sa waajur ngay njëkk a topp ci ndigal soo ko topp keneen parce que noonu la ko yàlla bëggee même yonente bi bëggee ko noonu alayhi salaatu wasalaam Serigne Touba bëggee ko noonu parce que Serigne Touba boo masaana ñëw di bëgg a toog ca kër ga danaa la ndax say waajur nangu nañ dégg nga ceeg ñoom nga ne waaw mu ne la toogal ndax say waajur déggoo nga ci ñoom nga ne ko déedéet mu ne la demal ba déggoo ceeg ñoom ndax man aw ñam laa yor wu may joxe te waajur wi mooy bool boo ñëwee indaale woo bool ñam yi bu ma la ko joxee day xajam wala mu tuur wala du xaj ci fi nga koy def xajul say loxo kon da ngay dem ba déggoo waajur yi indi sa bool teg bu ma tegee bool bi bu ma la ko defaree la ba noppi nga dem bokk ak ñoom ndax bari na ci ñoo xam ne ba ñuy dem bañ dëppaatee ñoo ëpp doole seen waajur kon sëñ bi bu la joxee boo dëppaatee yàgg say waajur rek say mbokk yëpp koy bokk di lekk waaye waajur a jiitu sëñ Cheikh in mbiri waajur woowu ku ne xam ne man mii di doomam di taawam yàlla xam na ne bi sëñ Cheikh Lo Ngabou génnee àdduna laa mën a teg fii si loxoom ne lii mooy kër sëñ Cheikh Mbacke mosu maa xam këram màggalu Ngabou gii ñuy def yàlla dogal na am na ci at moo xamante ni nii joxe na ñetti nag yoo xam ne da koo joxe kenn yëgu ko bi ñuy séddale añ ñii ay ganam añul dañoo séddale ba añ yi jeex mu yónnee fa ñoo nekk añ yi jeex nañ mu daal di yeewi ay ganam dañ ñi ñibbi alaaji Moussa Samb mii at mooma ca la commencé togg ba tey nga xam ne bañ ba loola xewee la ne ko man de sëñ bi ba ñu bëggoo def dara ci kanam sëñ bi waaye nag bu màggal gi ñëwaatee man danaa togg andi la ndax lii moom lii metti na kon loolu mooy dégg ndigal ci waajuram la ko commencé dégg ndigal googu yàlla dogal na sëñ Cheikh mësta fanaan àll te du ndigalul sëñ bi sëñ Cheikh bu masaana fanaan fii Ngabou Touba lay ndékkisee boobam am na moroomam yoo xam ne liñ man moo leen ko dàq mën nay tukki mën nay léew def lépp waaye sëñ bi nag da ko caa sartaloon ne ko nag maa ngi lay xamal ne nii ngay def di ma wut lépp ngi ci man boo ma wutee ba am ma la nga waroon a wut si mooy ñëw di la wut si te ku ne xam na ne bi ko sëñ bi joxee lam ko war a jox la ko war a wut si mi ngi koy wut si ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam kon loolu mooy jëfi ndigal kun déggalut sa waajur doo déggal kenn sa waajur ngay njëkk a déggal nag soog a déggal keneen màggalug Touba daana ñëw ba ni suba la màggalug Touba sëñ bi ne ko demal Ngabou fanaane fa nga xam ne sëñ Cheikh buy agsi Ngabou du fi am lu mat ñaar fukki minute delluwaat Touba kon xam na ne suba la màggalug Touba fii du ñeex a ñëw ba at mi ci mujj nga xam ne ñaari at la ko def xaw ma ñetti at dem bi mu xëysee nga xam ne daa ñëw yaakaar naa mi ngi fi agsi Baye Salaam mi ñoo àndoon mi ngi fi agsi 4h30 xaw ma 5h30 dañoo julli fajar kottaat yoon wi nga xam ne nopp lu amut bi ñu xëyee la ne ko nag man di jox naa la ko sëñ bi ne ko jox naa la ndigalul boo amee fooy nekk Touba jour màggalu Touba gi nga defi fanaan ndax dem bi metti na waaye nag dama la doon seet ba xam fu sa yëf toll kon loola ñoom xam nañ li ñuy def bu doon sama classe gi nag duñ fa bàyyi gan ña wala ñu bàyyi fa yeneen naan dañuy fanaan si Ngabou fi xalaatuñ ko waaye loolu lépp ba ko yàlla dogalee mu def ko it njariñ laa ngi nii ndax lépp lu mu doon sëñ Cheikh Lo rek mi ngi ci moom kon nag ñi ngi sant ñëpp di ñaan yàlla mu dëgëral taxawaay bi te dëgëral leen yéen taalube yi ndax taalube yi mënul leen a fay ndax li tax mënul leen a fay toujours waxoon naa ko Poroxaan toujours lu cooli bari lu yëf yi xumb lépp ñooma parce que toujours ku dajaleeg buumam ba mu dëgër nga ñëw jox sëñ bi ku dajaleeg buumam ba mu dëgër nga jox sëñ bu sëñ bi yëkkatee loxoom nag ñu jàpp ne sëñ bee ngeeg buum yu bari mais taalube bu ci nekk bu ñu roccee buum ya buum sëñ bi loxoy kese lañ def lay dese kon lépp yéena kon nag doonte sëriñ bi jàmbaar la wala sëriñ bi ñàkk doon jàmbaar yéen seenu jàmbaar feeñ na ndax kër gu ngeen gis ñu koy naw ña ca gannaaw a doon ay jàmbaar boo ko xoolee ci Baay Faal yi xam ne loolu am na ak yeneen kër yi kon nag yàlla ñu yàlla dimbali sàmm ñu defal ñu tawféex defal ñu dolleeku defal ñu wér defal ñu sutura defal ñu teraanga képp ku fi ñëw aajo joo xam aajo joo xamut aajo joo yëg joo yëgut bàkkaar boo fi andi bi nga àgg ak bi nga romb ak ba nga nekk yàlla na ko yàlla jéggal defal la tawféex defal la jàmm defal la sutura te defal la xéewal gu leew gu baree bari goo xam ne da nga ci mën a liggéeyal yàlla liggéeyal ci yonente alayhi salaatu wasalaam liggéeyal ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba ci sëñ Cheikh Lo Ngabou mii ñu ci boole wasalaamualeykum wa rahmatullah déwéneti jërëjëf Ahmad Souleymane bi sarfi su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média loolu yomb na dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné loolu yomb na bësal kolos bi lépp yem mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim Ngabou Média seen bi ñu jege